واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل. الله أكبر. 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 maa ngi ñaan dëkk bi di Makka nga def ko dëkk boo xam ne ku fi dugg am sécurité dootoo am looy ragal waaye bu ci yam bu mu yam ci rek ku fi nekk doo am looy ragal waaye na nga wërsëgale ñooñam ci xeeti meññit ak ay wërsëg waaye ñi gëm ci ñoom la wax kon da ko yemale ci ñi gëm suñu borom xamal ko ne ko nag wërsëg moom ci ñi gëm ak ñi gëm ñëpp la waaw ñëpp laa ko jagleel ci ñëpp lay àgg waman kafara suñu borom daal ne ko waman kafara ñi weddit ci lañ bokk loolu ngay ñaan muy wërsëg woowu yamul ci ñi gëm rek waaye ñi weddit ci lañ bokk wërsëg moom lu général lu waaw foofu dafa doon daw généralisé wala fekk foofu barabu généralisé nga xam ne kon loolu boo xoolee rek gis ni ko suñ borom di jubbante bu kiyee nu dul noonu mu ne ko nii la di ko joyanti ba mat sëkk mu door ko tànn nga xam ne kon njiitit noonu la war a demee njiit daa war a doon ko jaar ci ay jaar am xam-xam ba expérience ba jaar fa mu war a jaar bu ko defee bu jiitee jafe-jafe du am waaye bu dul lool rek maanaam mën naa sooxe Seydina Ibrahim Seydina Abdul Xaadir Jaylaani mos naa wax ne njiit am na fukki jikko ak ñaar yoo xam ne war na koo làmboo ñaari jikko yi ci yàlla la koy roye ci boroomam la koy roye muy Ghaffar Sattar war naa nekk koo xam ne day taqoog di jéggale war naa nekk koo xam ne dafa taqoog di suturaale maanaam di teg tànkam ci ay dossier mu ci teg ay tànkam Ghaffar Sattar koo xam ne day taqoog di jéggale waaye di teg tànkam ci ay dossier yu bare bari mu ciy teg tànkam waaw lu kii rek mu bàyyi mu sedd waaw ñaareel bi ñaari jikko yi ci yonent bi la koy royee muy rafiq shafiq lu nit ñi nekk mu ànd ci ak ñoom waaye am ci ñoom yërmande ju raw ja seen wayjur am ci ñoom luñ nekk bu dee jafe-jafe mu nekk ci ak ñoom bu dee neex-neex mu nekk ci ak ñoom bu dee lu askan wi nekkee ci ay jafe-jafe mu ànd koog ñoom ba noppi am yërmande ci ñoom ju day ne wala ju raw ja seen wayjur am ci ñoom beneen bi ci des mooy beneen bi ci des da koy roy ci Seydina Abubakar day nekk saadiqun mutasaddiq day doon ku dëggu koo xam ne lu mu wax rek dëgg la ci moom waaye doon it kuy sarxe maanaam kuy dimbale kuy taxaw ñu aajowoo ji kuy taxaw ñu néew doole ji kon xam na ne Abubakar Seydina Abubakar
wa yatajannabuha al atqa allati yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda. loolu ci moom la wàcc te ay nit ñoo xam ne dugg nañ ci lislaam ñu yilifoon leen mu joxe alalam ngir goreel leen ñu doon jullit. waaw taxawaay yooyu. yeneen ñaar yi da koy roy ci Seydina Aboubacar Seydina Omar muy amir bil maaruf wa nahyi anil munkar kuy digle lu baax di tere lu bon waaye digle lu baax ak tere lu bon nag am na lum laaj mooy yow ma koy digle di ko tere yaa ca war a jiitu war nga ko incarné ba nga xam ne koo ca woo du waaw dala cay wuy si te loolu jëfe ko mooy tax nekk ca di ko jëfe looy woote nga jiitu ca looy tere nga jiitu ca bàyyi ga loolu la ko mën a may. loolu tax boo teree kenn du wax loo digle kenn du ko sikki sakk. loolu Seydina Omar bu ñi jamonoonteel lañ daan def léeg-léeg ñu yabal benn ndaw ngir mu ñëw xool ba xam jullit ñi wala yeneen dëkk yi ba xam fuñ toll ba nga xam ne ëllëg buñ daloon ci sa kaw nga xam na ngay taxawee. am ndaw lu ñu yabaloon ci Seydina Omar ngir mu ñëw xool mbiri jullit ñi gës ba xam seeni mbir bi ñëwee laaj pale ba ñu ne ko fii pale amu fi ñu ne ko ana seen buur ñu ne ko fii kat moom ab buur bu ñuy kiyal xamu nuñ koy waxeeti buur bu ñuy kiyee ka yëkkatee ka kii ak di ko xaw a jaamu yooyu néew fi kii moom suñu bokkum waaw benn jaamu yàlla boo xam ne jiite na jullit ñi lim di leen teg ci yoon di leen jaarale foo xam ne seen njariñ la rek leen kenn la kiiwul ci kiiw boppam. mu daan ne léegi dama ko bëgg a gis ñu ne ko boo toppee yoon wi ba génn dëkk bi da nga ko gis mu topp ci yoon wi dem fekk ko mu ci ron garab moom kese kenn gardé wu ko mu tëdd yi nelaw aw doj la ngegenoo di nelaw dara tiiwum ko loolu jaww jee ko tiim muy nelaw yu féex yu am solo nelaw yu am solo bi mu ko gisee da koo tiim rek ne kii de maandu na ci njabootam kii de lii de kee ma bàyyi fale ñemewu ko sama kilifa ga ma bàyyi fee ñemewul lii de tëdd fii moom dong di nelaw amul kenn gardé wu ko ñëw ba sori dëkk bi nii daan dëkk bi moom kesey nelaw lii de kilifa lii mooy wane ne kii maandu na ci njabootam waaw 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 ko mi ngi noonu nga xam ne kon looloot lu am solo la beneen bi ci des mu roy ko ci Seydina Usmaan muy itaam wa qiyaamul layli mooy di leel nit ñi di leen jox ñam. Seydina Usmaan mas na ab toll ci jamono ju jafe mu jële woon marchandise diggante Saam ak Yaman noonu nit ñi ñëw commerçant yi kar ko bëgg ko gaaw jënd buñ demee yokk koog yooyu buñ ñëwee te fekk boobu jamono ju jafe la buñ ñëwee prix bi ko waaye wax rek mu ne ko loolu xeeb naa ko buñ ko wax mujj ñu ne ko loolu moom gisuñu ko fi man mu ne leen nag ki nga xam ne boo ko lebelee benn mu fay la fukk kooku laa koy jox mu yàlla daal ne pour lu waay soxla lu waay aajowoo na nga dem jël te yàlla tax. ak xiyaamu layli muy nelaw guddi loolu day wane ne ki jiite di kilifaat lépp lu baax moo ca war a jiitu
bu taxawoo nit ñi bañ ci seen wàllu dund àdduna bëccëg gi guddee wërta nelaw lépp daa war di ci jaamu yàlla di sàkk ngërëmal yàlla loolu mbirum kilifa la wala ku bëgg lu baax rek sa mbir la. beneen bi ci des mooy Seydina Ali la ñaar yi ci des ci la ko roy muy al ilm wa shajaa muy ak xam-xam aku fit xam-xam ak fit ñaar yooyu mu roy ko ci Seydina Ali waaw Seydina Ali yonent bi nee na ana madinatul ilm wa aliyun baabuha waaw yonent bi ak njàmbaare kenn du ko ci dafa mel ne am na asar la wala xawma xadis la man baaraza aliyan faqad maat man baaraza aliyan faqad maat waaw kooku kon moom it jàmbaar la woon. Amr ibn Wudd ca xare Xandaq jàmbaar la joo xam ne jote woon naag Seydina Omar nar a xeex am ay boromi xel yu fa nekk ne leen kaay leen yéen mën nañoo xam kan moo man ci yéen te du jar ngeen di xeex ndax bu ngeen xeexee dëkk bi moom lépp dana kii ndax boromi xadar lañ. biñ ko waxee loolu ñu daal di wut ñaari garab yu méngoo kenn ku ne ñu ne la dóoral ci garab gi dóoral garab gi ba xam jeesi ji dana ko dagg bam ba mu tàggaloo noonu mën nañ koo natte doole te du soxla ngeen fii ngeen di yàq dëkk bi léegi biñ ko defee Seydina Omar bi mu dóoree weesu na xaajale ne waaye daggul nag waaw waaye Amr ibn Wudd yi bi mu dóoree moom dafa dagg ba kii ba taxali ko kooku nag xare Xandaq nga xam ne ay kàmb lañ gasoon mu wër dëkk ba Amr ibn Wudd yi moom tëb fasam tëb kàmb ya fekk si jullit ñi fañ ne mu doon ko doy waar nag nga xam ne maanaam bi mu ñëwee di bàkku kenn ñemewu ko Seydina Ali moo taxaw ne bàyyil ma dem yonente bi wàññi na ko ay yoon mu dëgër rek ne bàyyi mujj mu ñaanal ko bi mu ko ñaanalee bi mu demee taxaw dane ko sa bàyyi sama wëllëre la sama xarit la jommale naa di jàmmarloog yow mu tànn loo ko ne ko benn da ngay dugg ci lislaam wala nga dem wala ma taxali sa baat ak sa bopp duggal ci lislaam doonub jullit wala nga wàññi ko jaar fa sa tànk yi jaaroon wala ma taxali ko sa bopp ak baat sa baat moom mu baamu loolu mu ne ko nag man maa boo mu neex la da nga xeex mu neex ma xarit da nga xeex ci lañ songoo pënd ba jolli ba mu yàgg rek ñu dégg allahu akbar waaw kon Sidna Aliyu loolu njàmbaar googu ku ne war na ko rey ak xam-xam boobu xam li muy def fit nag fit ak xel ak xam-xam ñoo ànd fitu kese rek moom ak ndox la waaw fitu kese moom ak ndox la waaw xel xam-xam moo koy suuxat xam-xam mooy suuxat xel baax na lool nag
waaye na xam-xam it mooy xel it mooy gunge xam-xam moo koy rafetal kon yooyu ñu bàyyi ko xel xam ne Seydina Ibrahim foofu la newoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it foofu la newoon may nettali ci ay qualité ci ay saxaabaam lay wax kon moom nan la mel kuy wax lii ci ay saxaabaam kon moom nan la mel kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan ñu fekke ko at yu bare bari lii ci suñ borom digle muy tiyaaba ja yàlla nañu ko yàlla defal ñaan réew mi yàlla def fi jàmm te loolu jàpp naa ne ñi seq ki politique bi rawatina ki jiite réew mi bu ko sababloo mën naa yomb kon ñu ngi sàkk mu sabablu ko ndax réew mee ko soxla réew mee ko yittewoo kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum